salaamaaleykum Oustaz Ahmad Thiam dafa mel ni biñ ñëwee fii ci daara Aboubacar Siddiq fekk nañ fi loo xam ne sëriñu daara yi fi teew nee nañ dañ ko doon dégg waaye mosuñ ko gis muy ndongo loo xam ne dafa mel ni da nga ne mënta wax waaye mën na wax alxuraan mënta wax lu dul alxuraan bu fekkee dégg naa loolu lañ bëggoon nga leeral ñu tuuti ci ki taxaw ci xaalam daal. waaw kii yëkkati kàddu gi tuuti. ndong la boo xam ne maanaam bi mu juddoo ba léegi mënta wax mi ngi juddoo Italie nag ay waajurum andil ma ko waaw commencement bi nag métti woon na lool ndax ku dul wax doo xam noo koy jàngale métti woon na lool daanaka ustaas yi sax ku ma ko jox sax du ko comprendre man maa ko jëlal sama bopp di ko jàngal ndànk-ndànk ndeki moom bu toogee ak xale yi lu mu gis ci tableau bi mokkal na ko bu yàgg. lu mu gis ci tableau bi fi mu nekk nii day lire français mën na lire français mën na lire arabe bu ñu bindee ci tableau bi benn leçon sax lu jëm ci fiqh wala hadis avant ma koy répéter xale yi moom mooy jóg waxal leen ko ñoom ñëpp. moom mooy jóg waxal leen mais daal waxtaan la mënul. waaw waaye wax communiquer la mënul. communiquer la mënul. comme nit def ko dara mu ñëw di réclamer. wala damaa xiif. xanaa lenn bu xiifee. la mu bëgg lay tudd. bu fekkee mburu lay tudd mburu rek lay wax yéen. waaw. ceeb jërëjëf. loolu rek. baal ma laaj noo tudd. turam moom boo ko laajee turam. sax. Souleymane. foo dëkk. Thiam. foo dëkk. Foo. foo dëkk. daara bi nu mu tudd. daara bi nu mu tudd. Daara. ok lan nga gën a bëgg ci àddina. lan nga gën a bëgg ci àddina. jamil mokkal nga alquran mën nga alquran. Alquran. allahu akbar. tayib mën nga ñu jàngal alquran. fan nga yem. tey foo yem wula ja fan nga yem. Suratul Nisa. tayib léegi baal ma Oustaz waaw mbokk yi comme niñ ko gisee sëñ Ahmad présenté ñu ndongoli Souleymane firndeel na li mu doon wax firnde ji ñun ñëpp gis nañ ko dégg ngeen maa ngi koy doon jéem a laaj yu wuute ngir ñu waxtaan waaye gis nañ ne mënu ko xam na ne daal alxuraan lay jàng fa la yem mën na waxi turam te dafa mel ni dafa sori dañuy bàyyi Cheikh Moustapha Diop di fàttali ne moom mooy naaibu raisu lajnatu tarbiya ci jamiyatu mustaqbal fekkee lu am solo lii mu testeel ñu tuuti xale bi ñu xam Cheikh Moustapha ayo laay taaj microphone. سليمان اقرأ من قول الله تعالى وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا وقال الذين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وقالت الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا لقد استكبروا وعتوا كبيرا يوم الملائكة لا بشرى يومئذ مجرمين ويقولون حجرا محجورا قضينا إلى عنهم وقضينا
فعملوا من بحث عمل دولي فجعلناه هباء منثورا أصحاب الجنة يومئذ خير مستقرا وأحسن مقيلا. الله أكبر. يسألك الناس عن الساعة قل إنما علمها عند الله. Acha, jangan.